asalaamaaleykum Serigne Abdou Samad noo ngi lay ziare bu baax di la ndokkeel bu baax ci weeru Chaabaan wi nga xam ne weeru màgg la ci lislaam waaye ci yoon wi di la ci ndokkeel ci bés bu màgg bii ñuy waaj nga xam ne ci la samaam ju baax ja Cheikh Ahmadul Khadim daje woon ak samaam ju baax ja maam Ceerno Birahim muy bés bu ñuy waaj ngir fàttali ko Ceerno ñu bëggoon nag nga baaxee ñu ci rek ci maam Ceerno moomu nees ko mën a xamee ba mën a roy ci moom nees ko mën a xamee ba man koo def référence nees ko mën a xamee ba jàng ci moom. xam Ceerno de moom doy na ci kàddu yi Sëñ Fallu yooyu moo xam rek sunu bàyyi Ceerno daf na jàngal ba ñu ne ar yeenu ba ñu ne jar yarnu ba ñu ne nër ñoom ñooñu nga xam ne ñooy lépp yoon wi ndax ñoo ci jiitu ñoo xàll yoon wi ba yoon wi mel nii gannaaw sëriñ bi ñooñu ne ku leen defal ñett yooyu yii ah kooka loolu rek doy na sëkk ci sa mbir ndax moom léppam sëñ bi la Ceerno sëñ bi kenn raxu ci sëñ bi sëñ bee ko defal lépp mu xamee ko noonu it wut fenn leen bëggul leen léppam sëñ bi la moom itam kon nag ñaari doomi sëriñ bii ci mag bu leen defalee yett yii bañ defal ko yoon yëpp amal Ceerno njukkal. gis nañ ne it taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci njabootuk sëñ bi rawatina bi sëñ bi wane ginnaaw dem ci géej gi ak coono yam jànkonteeg ñoom ñëpp waaye rawatina taawi sëriñ Tuubaa yi muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil bëggoon nañu wax xam tamit ñoom nan lañu daan doxee seen digganteeg seen wayjur woowu di maam Ceerno Birahim. sëriñ bi de neewoon na sëñ Moodu ak sëñ Fallu mbaa fonk ngeen Ceerno ñu ne ko waaw Mbacke Ceerno bu demee wutoon ak man ni mu demee ak man it def na ma noo xam ne ku ko def sa baay nga war koo fonk waaw sëñ bi da koo fonk ba ku bëgg sëñ bi fonk la sax da nga koy fonkale Ceerno ndax bëgg lu ko neex day koo xam ne cër bi am ci sëñ bi dafa jaaxal ñëpp ndax day bu yàgg naka jekk sëñ bi ak Ceerno ba yoon wi sosoo gut ba bi yoon wi sosoo ba nim demee ci géej gi ba nim ñibbisee Tuubaa waxtu wu ne mook Ceerno ci jege ak ci sore kumpa doom seen diggante te waxtu wu ne mi ngi waajal ay ndigal di séentu ndigal di déglu ndigal waxtu wu ne ndaw yi day tase ci yoon wi ay warukaay ay sëfukaay yu bari la wutoon ngir rek addi yi bañ a manqué te bari waa na lu mu daa wut di ko dajale te lam ciy jublu boog sëñ bi soxlaa rek fekk mu am ko te du nekk sax sëñ bi laaj waxtu ne ndaw yaa ngay dem. waaw kay Mbacke ba tey gis nañ ne it xam na nga Ceerno moom day mel ne dundam gépp day rattaché wu rek ci dunduk sëñ bi nga xam ne moom léppam sëñ bi la loolu it xam naa booñ ci mënee sànnil ay kàddu ñu mën koo jariñoo ba xam nuñ ci mën a royee nga xam ne sunu lépp rek day doon sëñ bi. man de damaa gis baat buñ xewal léegi di ko faral di wax waaye dëggi Ceerno laa gis mu defoon ko mooy tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi Ceerno léppam sëñ bi la lu ne sëñ bi la cay xool ba xam lu mu cay wax ak lu mu cay def mu defe ko noonu waxe ko noonu diineem jëpp sëñ bi la sëñ bi def lay roy moom lay xool du xool la ca gannaaw du xool li ko jiitu ci sëñ bi képp la yem lu mën a doon rek la ko ci sëñ bi wax lay def jàng na téere yëpp mokkal leen bu wannoo lef waaye lu muy xool rek mooy la ko sëñ bi sant ndax xam ne sëñ bi doo am kumpa diggam ak salaam salaam te day wax ak borom ma day wax ak salaam salaam kon kooku wax ak moom moo gën a wóor téere yi moo tax sëñ bee doonoon téereem bi gën a wóor tepp ñëpp diine daq liggéey ñëpp gën a wegu ñëpp gën a jàmbaare ñëpp bari war ma lool ci sëñ beeku njabootam nag war ma joo xam ne foo ko takk weesu na ko sëñ bi samp na ko ba tàyyi def ko muy kilifa waaye mas sa jàppe ba mu kilifa ab taalibi rek la jàppe woon boppam yi di ko digal li ñuy digal taalibe yi muy def li taalibe yi def ba noppi doon rakkam ji sës ci moom rek
mu wóolu ko ci léppam doyloo ko ci léppam tampon bi mu am moom rek ko mos a am ngërëm li mu am moom rek lañ mës a dégg sëñ bi gërëm ko ngërëm loo xam ne ab sànja du ca toppati gërëm naa la ngërëm loo xam ne du ma la ñàkk gërëmati ba faw ba faw ba faw ak yow yaay ki nga xam ne ci ngone ba ci mag mosoo tàggoog man del na ko ak yow yaay ki nga xam ne mosoo wuuteeg man tàggoog man bëggut a wuuteeg man sëñ bi ne lii mu ne lii déedéet lu sëñ bi wax rek du ci xol dara da cee daal dem rek wuuteeg man mooy ci baatin bu sëñ bi ne woon ci géej gi it mi ngi ci wetam bu geesoo ne ko Ceerno mu ne ko Mbàkke waaye nag wuuteeg man gi ci des it mooy mu wax lii nga am ci xalaat di xool la ci téere bee wax ak la ca wal nit ñi daa def ak nangam déedéet moom lu sëñ bi wax amatu ci lu muy wax day daal dem rek def. kon laaj biñ ciy toftal rek day mel ne mooy ci digganteem ak sëñ bi ci communication bi nga xam ne moo amoon seen diggante ci wàllu dégg goo xam ne Ceerno déggoon na ko sëñ bi ba nga xam ne mbir mu mën a xew bu sëñ bi waxut sax Ceerno dana xam lan moo ciy position sëñ bi ba nga xam ne bu jël décision jotee sax moom mën na koo def ci loo xam ne lépp nag def ci dëppoog sëriñ bi li tubaab naan complicité bi nga xam ne moo amoon diggante sëriñ bi ak Ceerno it bëggoon nañ nga diggal ñu ci Mbàkke. borom daal lu wax ak a dégg sëñ bi ak a dégg sëñ bi dafa am bés mu yónnee sëñ bi addiyaam fekk ñu bay ci koso mbay mi noppi ñu jaay lépp moom bay mi xasee nopp ba mu génne asaka ji la jës lépp du ca laal dara dara tari bii kay moom day wulub leen dundale waaye alal ji moom li mu bay moom lépp sëñ bi la ko jox ñu jaay ko mu doon ay koppar ak i suuf xaalisu ngor du ba ànd ak ay koppar ak i suuf mu ne yët leen ko ñu di jox ko sëñ bi toog bu ñu mu ne des na de ñu ne ko lii leen a joxoon mu ne des na de ndawee del si wax ko Ceerno mu ne ana jëwriñ ji ñu ne ko ma nga ne woon dem leen nee ko na xool ki amul kumpa de lu mu wax rek noonu la de nañ ko seet des na de ñu xool ne am na wax suy xaalis yu sew la woon yu sew ruuj yu xonq da ko ci ataayoon boole mi ngi mel ay 15 rek mu des tegaloon ay 15 daal noonu laa la ko mën a misaale kooku daal ne man lii damaa jàppoon ne jëru cee boole ndax daanaka du dara moo taxoon mu ne xeebul loolu lay wax de amul kumpa ci dara yóbbul rek ndawee delluwaat yet sëñ bi biñ ko tegee fi suuf sëñ bi dawul laal xaalis boobu xalima gi di ko tasaare nii daal ne waaw kay lii la ndax ci géej gi daal di génne aw fegg woon leen ne ci géej gi laa ko bindoon ne bi waxtu sàngam Ceerno doon a sanc dëkk bu tudd Koso at mii moo wax ne dana fi bay lii lim ma fi njëkk a jox ci addi nii lay toll ma wax ngor du mi ngi nii gis ngeen ko ñoom mu ne koppar yi mi ngi nii gis ngeen ko suy it mi ngi nii daal suy sax dama ko xonqal ndax li suy xonq moo ci àggee nga xam ne sëñ bi léppam la daa bind lu ne kon nag daa topp Ceerno léppi Ceerno da ko xam bind ko noté ko teg ne ba lu ci ñëw boo ko xamee boo ko xamut xam na ko denc na ko ñu ngi koy bàyyi xel ba kon wan na leen ne addiyam ji ba ci géej gi laa ko bindoon ba ci suy sax dama ko xonqal. résultat yooyu nga xam ne am na ko ci liggéeyub sëñ bu mag bi lan nga ñu ci mën a indil. doy na sëkk ci ay résultat am rek sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou nga xam ne ni yoon wi mel rek ñoom ndax ñoo jiitu buñ doxatoon niñ doxee yoon du mel nii te lu ne ci ñoom Ceerno luñ jàng Ceerno leen ko jàngal nuñ mel ci ay jikko moo leen tàggat bañ mel ni li ñuy wax yar moo leen yar te sëñ Fallou daana ko wax moo nu yar ba ñu yaru jàngal na ba ñu xam kon nag ku bëgg a xam kan mooy Ceerno dëgg xool sëñ Modou Moussa xool sëñ Fallou li ma am ci leetar yi ngërëm ci sëñ Touba gisuma kenn ko am li mu am ci leetar yi ndigal it ci sëñ Touba gisuma kenn ko am ba xam ngeen ne sax fu mu mosaa toog ñaari fetal ñoo koy féete ndeyjoor ak càmmoñ ndax njàmbaare ga ak bañ ko bett ak bañ ko man waaye it fu mu masa ne ñetti maxtu yi dañ koy dar ñu wékk ko mu tiim ko maxtu yu rëy rëy maxtum yooyee leetar yi sëñ Touba la feese del leetar yi ngërëmam ak leetar yi ndigalam kooku mooy Ceerno Ibrahima ndaamal Daarul Muxti yal na ko yàlla fayal taas na ci barkeem. jërëjëf sëriñ Abdou Samad Mbacke ci laabire gu am solo gi ci jàmbaari Cheikhul Khadim ji di sunu maam Ceerno Ibrahima Mbacke ndaamal Daaru kon muy koo xam ne rek lees mën a jàngee ci moom bind wi ñu sëriñ bi jox doy na sëkk ñu xam ne rek kon ab murit saadix a ngi nii ab jullit xàq na ngi nii koo xam ne mësta wuteeg sëriñ bi ci lenn mësta tàqalikook sëriñ bi ci lenn koo xam ne it ndigali sëriñ bi daawul xaar ci moom te daawu ko bett koo xam ne it doxalinam ak jaar-jaaram ak ay waxam lépp génnul sëriñ bi
noonu it la xëree woon ci jaamu yàlla te daawu ko booleeg dara kenn nit daawu dox diggam ak boroomam ci ndigali boroomam. kon nag muy koo xam ne royukaay la ci ndaw ñi, royukaay la ci koo xam ne danga bëgg a jëm kanam moo xam ci sa wàllu àdduna wala ci sa wàllu diine wala ci sa wàllu sa diggante ak sa borom. nuy ñaan sunu borom mu yokkal ñu ngërëm ci moom, di ñaan sunu borom taas nu ci barkeem te ñu aw yoon wa mu awoon balaq ngërëmam ci barkeem Cheikhul Khadim. di leen ndokkeel ci weer wi, di leen ndokkeel ci màggal gu mag gii di bisub maam Cerno Ibrahim di màggal Daaru Muxti. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.